bon jërëjëf Abou Diakhaté bon man président de la république li may wax rek du finalité parce que ku xam li nekk ci njiit xam nga ñun ñëpp jullit lañu te weeru koor lañu nekk te am na xadis bu ne kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi defe naa noonu la ko waxee mooy kenn ku nekk ci yéen ab sàmm la te sàmm gu nekk dinañ ko laaj dinañ ko càmbar yowmal qiyaam digganteeg boromam loolu ñu ko dénkoon mu koy sàmm naka la ko yore woon te xadis bi dafa continuer ne su dee père de famille bi dinañ ko laaj njabootam gi ñu ko dénkoon bu dee chef de village ba bu dee maire ville ba bu dee président de la république dëkk bi réew mi yëpp dinañ ko tey masalan tey bu ñu demoon yowmal qiyaam Macky Sall balaa ñuy teg benn jéego dinañu teg 14 millions de sénégalais ñu ne leen kii naka la leen yoroon est-ce que yoroon na leen ci njub est-ce que yoroon na leen ci maandu est-ce que yoroon na leen ci yemale est-ce que yoroon na leen ci sàmmonteeg lu askan wi moom xam nga loolu du lu tuuti loolu lu rëy la moo tax suñu politiciens classiques yi am problème parce que ñoom dañu gëm ni politique fii la yem mbirum àdduna la or politique man gëm naa ni ku dem yawmal qiyaam balaa ñuy laaj keneen dinañ ne yow mi nga xam ne yaa taxawoon ne dama bëgg a jiite ñëpp ngir defar est-ce que loolu nag du lu tuuti moo tax pour man defar réew jafewut defar réew jub ak jubal màndu kenn ku nekk nga fexe ba àqam mu jot si li ñëpp bokk nga sàmm ko dans le sens de l'intérêt général jiital intérêt réew mi ci intérêt leneen daal di def les réformes qu'il faut ba doo jël pouvoir yépp teg ko ci loxo benn nit parce que koo fi sa pouvoir bu ëpp mu abusé si comme dit le proverbe nit moo munul yem ci nit moo munul màndu ci pouvoir koo fi ne yow rek la mu gis boppam donc yooyu suñ ko defee ci réew mi man gëm naa ni yor Sénégal jafewul ndax sénégalais ñu nangu lañu am na loo xam ne xew na Sénégal su xawoon yeneen réew ñu heure bi ni réew ma tàkk na mais sénégalais yi ñu nangu lañu te bëgg nañu liggéey donc lu peuple bu mel noonu du peuple bu jafe